safar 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 salaatul lasi fi bismillahi kulli saarin wa fi rahmani safar alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum mbokki julli yu tedd yi ginnaaw bin sante yàlla ca nam gën a ware julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam nam gën a selle ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci ñaareelu jataay ci waxtaane màggal gi ak borom màggal gi ko fas yéene amale ñetti fan yu nekk fii ak màggal ga ci kàttanug yàlla incha allah njëkk ban waxtaane sëriñ Tuuba ci cosaanul màggal gi nam ko diglee woon jëfe ko ak nag doom ju tedd ja Cheikh Mamadul Fadil wootee Tuuba moo nekkoon waxtaan wu njëkk wa tey nag ñu fas yéene leeral sëriñ Tuuba mu baax mi ak sant sëriñ Tuuba mi woote cant gi te mooy màggal gi moom naka la daan sante moo leen fas yéene waxtaan incha allah ci kàttanug yàlla njëlbéene la ko nag wax alxuraan yi wax ci sant ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yenn xadis yi gannaaw ñu teg ci sëriñ Tuuba ak nim sante ci ay mbindam ak li ci aju ñu door ñëw nag ci àddiye ji niñ ko baaxu incha allah di ko tëjee waxtaan wi mag bii di ñëw benn bis bu ko kawee ndax bisu cant rek la nañ ko waajal bu baax a baax a baax luñ mën a dolli ci cant gi nag ci xeeti yu baax yëpp luñ ca mën rek nañ ko def nañ ko waajal bu baax a baax a baax dana am solo lool ñu leeral lan mooy dëgg-dëgg cant ni ko sëriñ Tuuba mu baax mi waxe moom min fas yéene waxtaane ak cantam sëriñ Tuuba wax na ci téere bi tudde Masaalikul Jinaan ca buntu bam tudde wàllu cant xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan istaba sëriñ Tuuba nee na dëgg-dëgg cant fa boroom xam-xam ya te mooy ña xam mooy ñu seede ni xéewal yi mi ngi bàyyeekoo ci boroom màgg ga waaye nag ñu jëfe ko ak sunuy làmmiñ tudd ko sunu xol itam yëg ko itam sunuy cër jëfe lépp lu yàlla gërëm kon dëgg-dëgg cant mooy gannaaw ba nga fasee ci sa xol ni lépp mi ngi bàyyeekoo ci yàlla saw làmmiñ itam mën na koy tudd ngay sant yàlla ci xéewal ya say cër itam nay jëfe luy wane sant yàlla ci xéewal ya kon loolu mooy dëgg-dëgg cant ni ko sëriñ Tuuba mu baax mi fas yéene waxtaane ak cantam ni mu waxe cant ci Masaalikul Jinaan bala ñuy leeral sëriñ Tuuba mu baax mi ak sant ñu xool sant ci alquraanul karim ak ci waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir ñu xam dëgg-dëgg cant fi mu toll ci alquran ak ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ni ko sëriñ Tuuba jàngalee alquraanul karim borom bi day wax lu baree bari di digle sant am na aaya boo xam dani sant leen ma waaye bu leen ma weddi washkuru lii wala takfuruni ba tey am na aaya boo xam ne yàlla dani bu ngeen santee te gëm yàlla du leen buggal yàlla lu mu leen di buggale bu fekkee yéen a ngi sant te gëm maa yafalullah bi adabikum in shakartum wa amantum kon aaya boobu buñ ko déggee dañuy gis ni sant ak gëm day dox day musal jaam bi ci mbugalum yàlla danañ ci ñëw incha allah ba tey sax aay bi nga xam ni mooy iblis laanatullaahi ba ko yàlla génnee àjjana dàq ko ci yërmandeem mu jiite ña jëm safaan ba mi wàqanteeg boroomam naa ko ci sa yoonu jub wi lay taxaw di dëngal jaam ñi laqudanna lahum siratikal mustaqim ngir kenn bañ a jaar ci yoonu jub wi am nañu firee siratal mustaqim mooy tariixu shukuri mooy yoonu sant kon sant mel na ni mooy li iblis gën a bëgg gàllankoor jaam bi ci boroomam moo tax ci beneen aaya sax yàlla mel na ni day dëggal wax jooja ndax am na fi waxe naan wa xalilun min ibadi shakur
néew na lool jaam ñuy sant. ba tey am na aay boo xam ni yàlla ci wax ni képp ku sant ma dolli ko, te yàlla nag aay boobu waxu ci benn charte, maanaam tudd fa benn charte, benn condition. dafa wax ne rek képp ku sant ma dolli ko. la in shakartum la azidannakum, ku sant rek ma dolli ko. kon sant day waral ndolleen, te yàlla tegu ci benn charte. kon buñ xoolee aayaati alxuraan yooyu ak yeneen, yàlla meleen lim soxla ci jaam bi dëgg mooy gannaaw ba mu ko gëmee mu di ko sant, ndax mooy mu yëg ni xéewal yépp ci borom bi la bàyyeeko subhaanahu wa taala. buñ demee ci xadis yonent bi waxe yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom moo ko njëkk a jàngale sax, ndax bis taxaw na di jaamu boroomam di julli ak sëlmal ba ay tànkam sadd, maanaam niwi. niñ ko nettalee moo yonent bi alayhi salaatu wassalaam doo ko boole ak i jooy di sëgg ak sigg di sujootal boroomam di julli ba suñu yaa Aysa ñëw fekk rangooñam ya ma nga dal ca dënd ba alayhi salaatu wassalaam. gannaaw ba suñu yaay ju tedd ji wax ko ni ko, lan moo la jooyloo yaa rasulallah, te yàlla jéggal na la li jiitu ak liy mujj. sang ba tontu ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko, afala akun abdan shakura, ndax duma sant borom bi, ndax duma nekk jaam buy sant. kon gis na ni li ko yàlla defal ci ay xéewal ak i may ak i daraja, li mu ko mën a delloo njukkal mooy sant borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Tuuba mu baax mi ak sant. Sëriñ Tuuba dundum gépp musta deñ di sant boroomam, di ko tagg, di teewlu xéewal yi ko yàlla defal, di ko ci gërëm, di ko joyal ci làmmiñam ak ci ay mbindam ak ci léppam. léppi Sëriñ Tuuba da daan sant yàlla, dana leer incha allah ci kanam. bon xoolee Sëriñ Tuuba ak cant njëkk muy génn di taseek ña ko doon jël si, xasida gam bindoon da ci doon sant boroomam mi nga xam ni moo koy musal di ko aar, fegal ko jépp lor ak pexe seytaane ak pexe jinne ak pexe nit. xamitu man yazimuni min ad-darar. ba tey Sëriñ Tuuba bam demee Ndar fekk mi ngi wàcc ngir ànd ak noon ya, xasida ga mbindoon di asiru daj doon sant boroomam, wane ni xasida gu muy sante boroomam la, di xamle ni moom kat mi ngi fas yéene ànd ak gaa yu baax yi, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. asiru ma al abraari xiina asiru, te booba noonu wor yi jàpp ni ab prisonnier la, sore na ak moom. Sëriñ Tuuba léppam sant la, moo tax fu musa toll rek day sant boroomam. waxoon na ni samay xalima mi ngi may woo, samay daa mi ngi may woo, man Sëriñ Tuuba ngir ma sant sama boroom. daa xilaami wal milaat di shukr rabbiya widaat. waxoon nañ sama làmmeñ ak sama xol ak sama jëmm lépp day sax di sant borom bi. lahu lisaani wa lahu fuaadi wa jasadi bi shukri fi tamaadi. wax na ni maa ngi sant yàlla borom bu màgg bi, cant gudul dog mukk. ahmadu rabbi al azim hamdan kathiran la yarim ca jësbu. wax na ni maa ngi sant yàlla di ko gërëm, cant gu amul ab daytal ab yamukaay, moom mi nga xam ni soril na ma, sippil na ma lépp luy balaa. lahu alayya alhamdu wa shukru bila nihayatin wa hatta anni al balaa. Sëriñ Tuuba mi ngi sant boroomam lu toll ni peppi suuf yi
lu toll ni asamaan yi ngën ji cant sax la koy sant gayra shukuri Sëriñ Tuubaa nee na yashkuru xalbiya mil al ardi ma sama xayra shukuri murdi Sëriñ Tuubaa nee na sama xol mi ngi sant yàlla lu toll ni peppi suuf yi ak asamaan yi ngën gi cant nag la koy sant moo tax mu ni yashkuru xalbiya mil al ardi ma sama xayra shukuri murdi Sëriñ Tuubaa da doon sant boromam bam ko mayee pàkkub Tuubaa bam ko mayee bërëbub Tuubaa da doon sant boromam ndax lum yàggoon a bëgg la di ko mébét di ko ñaan di ko wër moo tax ba ko yàlla mayee Tuubaa mu jël xalimaam ca xasdaam gu sell ga di Matlabul Fawzayni di wax naan shakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa ma aaqani sant naa ko moom yàlla ndax bi ma wommatee andi ma ci dëkk boo xam ni ci lan dàqe la ma gàllankooroon kon mi ngi sant boroom xasida gu sax nee na da koo def ngir sant boroomam muy xasidak Matlabul Fawzayni comme ni ma la ko waxe xasidaam yu bari da koy tàmbalee sant demal ci Matlabu Shifa hamdan li munsili dana wadai maa ngi sant sama boroom demal ca Matlabu Taxabul alhamdulillahi li si yu baddilu maa ngi sant yàlla mi nga xam ni day weccee aw ñaawteef bay weccee lu bon muy aw ñaawteef lu baax maa ngi sant boroom ca Jazbul Xuloob ca tàmbali ba ak xasida yu baree bari Sëriñ Tuubaa sant boroomam la koy tàmbulee bal sax ni ma ko waxee xasida yu bari da koy woy ngir sant boroomam moo tax fu mu musa nekk day sant boroomam wax na ni maa ngi sant yàlla cantuk mboolem ña ko sant maa ngi sant yàlla cantuk mboolem cantkat ya cantaakon ya xamidtuhu xamda jamixal xummadi ma xamti daaxil muntaxa muhammadi ma sant naa ko cantuk mboolem cantaakon ya ànd ak tagg yonente ba di muntaxa te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa nee na man soxlawoo sant yàlla doy na ma walif may fàttaliku la doxoon sama diggante ak armée ba shughiltu bi shukri an tadakkuri ma xat jara bayni wa bayna al askari sant soxlaal na ma walif may fàttaliku la doxoon sama diggante ak armée ba moo tax mu waxoon ni ca tukki ba loo xam ne day junj màggal gi maa ngi koy sant dinaa ko sant moom yàlla ànd ak jàmm cant goo xam ne dañuy fegal jéppi lor ashkuruhu insha fiha bisalaam shukran yaqini ada maal malaam dinaa ko sant moom borom ba fële ca Tuubaa cant gu ànd ak jàmm cant goo xam dañuy fegal lor yépp ànd ak yeddaange allahu akbar kon de xanaa mooy màggal gi màggal di sub sant bu ànd ak jàmm ak mbégte ak xol yu féex ak jaamu borom bi ak béglante waxaat na faneen sax loxoo lala tuuba shukurun taaba alay axtafi bi aqtaaba dinaa sant yàlla ca Tuuba cant gu teey mooy cant gu ànd ak jàmm ju dara raxul ci ay fitna loolu lépp Sëriñ Tuuba da ko daan wax lahu shukuri fi daari salaami wa fi Tuuba bi sikrin xakimin xad nafa darari maa ngi sant samay cant ñeel na yàlla ci daaru salaam ak ci Tuuba ci téeréem bu tedd bi xam ne dàq na lor yépp daan na wax naan yéene na ma sant yàlla ci sama kër ya fii duyuur yi nawaytu shukrallah fii duyuur yi bi diinihi islaami saa xuyuur yi yéene na ma sant yàlla ci sama kër ya ci diine lislaam te ànd ak yiw yi daan na wax naan wëlbati naa sama lépp di sant yàlla ak di ko tudd moom yàlla miy jariñe te moom teeyal na cant ya
soroftu kulli shakiran wa dhakira li nafi'in li tayabal mashakira. moo tax Sëriñ Tuuba ba ci làng yin xam muy olof ba ci français da ci daan sant boroomam ngir delloo ko njukkal ak di ko gërëm xam ni lépp mooma. wax na ni rabba sama wal ardi rabbal arshi rab laka soroftu jërëjëf wa merci. rabba sama wal ardi rabbal arshi laka soroftu jërëjëf wa merci. yow borom asamaan ak suuf yow borom arash wëlbati naa sama lépp jëme ci yow jërëjëf yow borom bi merci yow borom bi. am na xasida sax gum tëggee baatub merci bi nga xam ne mooy firi jërëjëf ci olof. Sëriñ Tuuba kon léppam cant la, xolam xelam jëm ay xalimaam daam lépp da ci sant boroomam. rumtu shukuruhu bila adawa wala taxaasudin wala shaqaawa. maa ngi sàkkoo sant yàlla ci lu dul benn noono, ci lu dul ñaanante, ci lu dul texee di. waxoon na sax ni am na bayit woo xam ni mën na ni sax màggal gi la ci doon tudd di ko ci junju. Sëriñ Tuuba nee na yow borom bi day waxanteeg moom de fataxta baaba shukri fi shahri safar. ubbi nga buntub sant ci weeru safar. allahu akbar. yow yàlla ubbi nga buntub sant ci weeru safar. kon de màggal gi moom mooy 18 safar te bisub sant la de. kon nan doole sant yàlla bu baax moom mi ñu taw fii xal ñuy santale Sëriñ Tuuba ci bisam bi te mooy màggal gi. ndax Sëriñ Tuuba nee na ca Matlabul Fawzayni wa xajjatan liman bi donfin irtada. moo tax Sëriñ Musaa Ka ni nee na ku màggal bisub tukkeem ba jihaar nga xaj nga umra am nga yool ba. loolu kat bu ko kenn dingat de, ndax am na xadis yoo xam ni jombul sax dana nekk àddee ju leen joxe. ndax Sëriñ Tuuba ni na ko ci Masaalikul Jinaan lu gën a yomb loolu. yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku ko wax wala ku ko def yàlla dana ko may yoolu ku am aj yu bari ak yeneen ngëneel yu kawe lool sax ci ñaan goog nga xam ne dana ko andi incha allah benn yoon ci àddiya ji. kon Sëriñ Tuuba ci Matlabul Fawzayni nee na wa xajjatan liman bi doxfin irtada. buñ xoolee Sëriñ Tuuba dafa doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, loolu beneen waxtaan la waaye ab junj rek la. képp ku màggal guddi gàmmu yàlla dana la defal nga am yoolu ko taxawoon Badar ak Xunayn. yàlla na la defal yoolu ku shahid te mooy ku dee ci yoonu xare ci yoonu lislaam. yàlla dana la tàbbal àjjana ci lu dul benn xisaab ci képp ku màggal guddig yonent bi. te Sëriñ Tuuba moo doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon màggal bi bisub tukkib Sëriñ Tuuba li ci nekk ci ay xewal ak i may yàlla rek moo ko xam. la in shakartum la azidannakum. bu ngeen sante ñu dolli leen. te Sëriñ Tuuba wax na ni àjjana amul bis, waaye yàlla mi bind lépp xam lépp moom lépp. àjjana buñ fa nekkee bisu màggal bu delsee dana am ak ràññeeku ak dolleeku ban xam ni tey la bisub màggal. allahu akbar. yàlla mooy borom ngëneel, ku ko neex la koy jox te kenn nag du ci man leen. Sëriñ Tuuba ngëneelul yàlla la, yàlla moo ko defal lim ko defal. yàlla nañu yàlla tax dolli tawfiix ci Sëriñ Tuuba. yàlla nañu yàlla dolli ci tawfiix ci Sëriñ Tuuba. yàlla nañu yàlla dolli tawfiix ci Sëriñ Tuuba te saxal ñu ci ba faw ci barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb yonent bi alayhi salaatu wassalaam, barkeb alquranul karim. kon ñu ñëw jox leen àddiya niñ leen ko waxe woon. àddiya ji moo di Sëriñ Tuuba nee na ca Masaalikul Jinaan képp kuy tëdd guddi
jàng bismillahi rahmani rahim ñaar fukki yoon ak benn maanaam loolu rek lay wax juróomi dem ca saar wa déedéet bismillahi rahmani rahim benn bismillahi rahmani rahim ñaar wax ko ba mat ñaar fukki yoon ak benn guddi googa sunu borom dana ko musal ca deegu bette guddi googa sunu borom dana ko musal ca bépp sàcc sunu borom dana ko musal ca bépp seytaane ca guddi googa kon lu am solo la lool mooy addiya ji bàyyeekoo ci Sëriñ Tuuba mang ca Masaalikul Jinaan